Salam salam, rendez-vous respecté. Laye bi ànd ak Cekkee 221 direction yàlla bëgg na xam lo jàll salaamaaleykum Kolda Fuladu Sendap ñoo ngi ñëw. Jangan, janganlah. Kita lagi sih. Apa yang mau? Mudah-mudahan bilai. Aja bere. Jangan nice. Tranquilo. Ousmane Sonko mooy dem noonu. Sampai naka la nice dégg nga ñooy gisandoo caravane mooy waajal dem noonu yaa dafa dispositif sécurité bi C'est le chef du protocole. Mon père, respect.